alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala subudatil akwaan wa ka'batil arwaahi wal abdaan sayyidina muhammadin majma'i shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di dellusiwaat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow lépp rek mu jublu ci wàllu jàkka yi di place yoo xam ne dañ faa waroon a fajoo ngir jàngoro yu bon yi nekk ci ñun ci bëgg àdduna bëgg daraja ak rëy ak soxor ak iñaan ak nay ak bëgge waaye jamono ji li ëpp ci jàkka yi dafa yokk suñ feebar yi di ko gën a rëyal di ko gën a bëril li ko waral dafa bëri ci ñi nekk ci jàkka yi ñi ñu waroon a jiite pànk tax tey ñoo jiite jàkka ya di ko dirise te la ca ëpp ñaari réer yi dafa leen a dal mooy réere seen bopp jàllal bi ko réere ne dañoo réere seen bopp ak réere li ñu war a xam loo xam ne bu ko nit ki xamut julli du mën a wér ci moom te gannaaw bi mu ko réeree dafa réere ne dafa koo réere loola muy jëflul murakkab bu ko nit ki nattoo sa kilifa te mu lay jiite musiba mënta ñàkk dal ci sa kaw ñaareel bi dañ faa waroon a fajoo ak rëy waaye léegi ñu ci bëri ci ñu ko jiite sax ñoo gën a rëy léegi-léegi ilimaan nekk ci jàkka wala jumaa jiite yàq baat boo ko defaralaatee mu def la noon wala mu nga gàgganti ko mu def la noon ne def nga danga may wan ne man ngaa jàng waaye loolu kay da nga ko waroon a sant gërëm ko xam ne nit ki matul te kenn ku ci nekk tamit sa morom moom la da yàlla indil pour mu mottali la waaye fu mu ne koo fi gàgganti mu def la noon ku fi runge masala wala mu juum si fu ñu waroon a sugootee xabla mu def baada wala baada mu def xabla nga ko koy leeralal ne ko lii la dafay mujj féttirlu indil la yu kenn xamut te doo ca man dara koo ci wax dëgg ñooña tamit mu mel ni da nga koo rayal ab sab taaw kon ñii war a jiite fu ñuy fajoo bu ñu gënee feebar ku fay faju ji da ngay gën a feebar rek kenn mënu ci dara te loolu lañ bëri la léegi su ko defee tamit ñi warta jiite rek ñoo mujj di jiite tey place yi yonentu bi ne loola bu ngeen fa yeggee rek xam leen ne torox ngeen wa kaana zaimul qawmi adallahum wa ukrima rajulu maxaafata charrihi naan sàngara bëri sol yëre yu rafet koo gis yëreem yaa gën a rafet jikkoom ja te loolu bëri leen nañ ko ji jamono ku la romb bu solo lang cay teg rek lalal naa la iskay waaye wan naa ci yàlla ka nga doon wax iskay cay waay ngir colaayam bu jëfee nga ne iskay cam waay sa cay waay ja da nga ko remplacer cam waay maa la ko wax su ko defee mu ne coow yu bëri ci jàkka yi foofu lañ tëjee woon darso bi démb yëkkati coow ci waxtu wu ñuy war a julli war a jaamu yàlla xatta buy lu baax sax lu dagan sax daganut yëkkati turu yàlla heure yi ñuy julli yëkkati jàng alquran muy jax-jaxal nit ñi loola ci yooyee heure sax dañ koy tere abi saïdul xudri yu mooy wax ne yonent bi mos nay def li i'tikaaf ci jàkkaam ji dégg ay nit ñi ngi yëkkati kàddu alquran di jàng ca kaw mu mujj hubbiru do ba ne ala inna kullakum munaajin rabbahu fala yu'thiyanna ba'dukum ba'dan wala yarfa'u ba'dukum ala ba'din fil qiraa'ati imaam ahmad abu daawuda ñoo génne hadis boobu mu bokk ci hadisu abi saïd al xudri wi yonentu bi ne yéen ñëpp yéen a ngi diyaaleeg seen borom kon nag yéen ñëpp fi ñëw di diyaaleeg seen borom bu ñenn ñiy lor ñenn ña bu leen yëkkati kàddu ci kaw ñenn ñi ci njàng mi wàccee leen nànk rek rawat na nag nga nekk fa di waxee fi politique mbaa nga nekk fa di jéem a indi ay coow mbaa nga nekk fa di werante mbaa nga nekk fa di commentaire mbaa nga nekk fa di waxtaan Cheikh na Tidiane ne loolu day waral sa jëf ju baax ji nga xamoon sax mabbu nga commencé à zéro sa batterie bi vide na. juróom-benneel ba dañuy tere jàkka ñi fay dugal ay xale yu jàqeewul sobe xàmmeewuñ laab amaguñ caf nga ak jaamu yàlla mën nañ faa nekk di coow mbaa ñuy fox borom risaala ne su fekkee buñ foxee boo leen femmee ñi taxaw yóbbu leen jàkka dara néew ci waaye su fekkee buñ foxee boo leen femmee dañuy continuer fox
mën nañ faa nekk di coow mbaa ñuy yuuxoo mbaa ñuy jooy ba bañ a yàq ba yàqal ni nga seen teewlu ga ku mel noonu kenn du ko yóbbu ci jàkka. wa yukrahu idxaalul sibyaanil masaajida idaa kaanu laa yumayyizuuna bayna najaasati wa tahaara siyaanatan lil masjidi. yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel. bu ma waxee xale yi nag dugalal naa dof yi. ay dof kenn waru leen dugal ci jàkka ñiy jax-jaxal nit ñi. léegi nag waxatuma dof yi dugg jàkka waaye dof yi ñoo jiite suñ jàkka yi léegi ak jumaa yi ñu ci bëri nitewuñ. am na loo xam ne ku nite doo ko wax. am na loo xam ne ku nite doo ko def. kon nag majaan nii nii Yonent bi waxoon ne bu leen dugal ci seen jàkka yi ak seeni xale jàkka yi waxatuma dof yay dugg waaye dof yañ ca waroon a génnee ñoo cay dugal nit ñi léegi. moo tax Yonent jannibu masaajidakum sibyaanakum wa majaaniinakum wa shiraakum wa bay'akum wa xusuumaatikum wa raf'a aswaatikum wa iqaamata xuduudikum wa salla suyuufikum wattaxidu ala abwaabihal mataahira wa jammiruha. imaam Munzir ibnu Maajaha Tabaraani yu ñoo solo hadis boobu. moo Yonent bi ne seen jàkka yi na ngeen ci soril xale yu xàmmeewul sobe jàqeewuñu amuñu caf nga ak jaamu yàlla di fo bu leen dugal ci jàkka yi. waaye xale bu am caf nga ak jaamu yàlla kay yow mag mi ngay tardé ba mu njëkk la ca sàppi cu njëkk ca du ko xëccati boo fa bëggee taxaw njëkk la dem rek. xale buy njëkkee sàppi su njëkk kay kooku du xutut xale mag piir la xale la ci jëm waaye mag la ci jikko. su boobaa nag yow mag mi boo tardé ba xale bi taxaw ca sàppe yooya nga ñëw di ko puus naan ko demal fële mu ne duma puusu yaa tooñ waaye du moom. waaye xale buy fo te boo ko artoo wala nga femm ko du bàyyi kooku lañ wax ne bu ko kenn yóbbu jàkka. bu leen yóbbu dof yi nit ñi nag ñun sénégalais yi kiñ jàppee muy dof kooka dafa xëpp na dof ñun ko xëpp dof la ñuy tuddee dof mooy kuy sol ay sagar wala muy yëyi sagar wala mu def awraay kese fekk xegg goo foofa jàpp nañ ne dafa goo. bëri na ku la romb toilette ba ak otom ba fekk mooy première dof yi ku ko xeew dof ku ko jàpp dof ku ko fi bàyyi dof yi. xam na wax yoo xam ne ak jëf yoo xam ne ku koy def dof piir nga. dof mi ngi commencé ci jàpp ne yaa gën a muus ñëpp rek bis boo foogee ne yaa gën a muus ñëpp man ngaa jaay nit ñi lekk seen njëkk rek yaay ki gën a dof ci nit ñi. te loola du jeex bëri na yilimaan yoo xam ne boo leen joxee sa bopp ñu jaay la jëndee la saa koy ceeb mbaa jëndee la ay yu kenn xam ku mel noona dof nga kooka nag di ab dof tey waxutuma ñu waroon koo génnee mooy dugal ni nga ci jàkka ja loo ja man. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam na ngeen moytandiku seen jënd bu leen jënd ci jàkka bu leen di jaay moytandiku leen xuloo ci jàkka yi xuloo ya du jeex ca diggante Bilaal baak Ilimaan ja diggante yalwaankat yaag gisoon naa ñu sarax la kayitu 10 000 te 1000 francs nga wane coow la dëkk ko feñ ya du jeex. yalwaan ba pare dugg ci ab pantare jël kayit yi gën a xam doole dugal sa poos dem ci Ilimaan gi ne ko lii lañ ma sarax mu ne du lii ngeen commencé xëccoo xeexoo wala ngi takkab sëy laaj ba pare ngeen nekk fa di werante ci ca lañ laaj ba mujj xuloo fa xeex du jeex lépp pa nga tamaat bu na kese. kon moytandiku leen xuloo yi tey nag jàkka ja mooy marché xuloo yi ci Ilimaan yaag maamoom ya ca noddukat yaag naskatum gise yaag yalwaankat yaag fuñ toll na ñëw leen ci liggéeyab jàkka ji xanaa jàkka ji du mat nag xanaa ñëw leen ci ñiy jéem a liggéeylu jàkka ji. mu ne moytandiku leen yëkkati leen seen kaddu yi ci jàkka yi moytandiku leen di fa taxawal ay géttan moytandiku leen di fa bocci jaas yi jàpp leen buntu ya def fa ay laabuwaay ku ko am sobe mën a am fu mu laabee dee leen taal cuuraay ci biir jàkka yi. lii la Yonent bi santaane tere safaanab yooya. su ko defee tamit kon yooyu nañ koy bàyyi xel. jannibu masaajidakum sibyaanakum wa majaaniinakum wa shiraakum wa bay'akum wa xusuumaatikum wa raf'a aswaatikum wa iqaamata xuduudikum wa salla suyuufikum wattaxidu ala abwaabiha almataahira wa jammiruha. loolu la Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam hadis la bopp Tabaraani yu solo na ko ak Ibnu Maaja ak imaamu Munzir. kon nañ ñoŋeel jàkka yi du marché bu ñu fay jënd ak a jaay bu ñu fay sadd ay way bu ñu fay defee ay géewi grand place bu ñu fay déebaane lu réer. Yonent bi tere na jënd ak jaay ci jàkka tere na sadd ay way ci jàkka tere na jéebaane lu réer ci jàkka. jéebaane lu réer nag ci jàkka am na sew-sew mooy lépp loo xam ne warta dugg ci jàkka ba fay réeree kenn waru koo jéebaane ci jàkka. ñaareel bu ñu waxee rek jéebaane lu warta dugg ci jàkka ba fay réeree kenn du ko jéebaane ci jàkka
lu mel ni gëléem sa gëléem gee réer sa fas wee réer sa keesu saret gee réer sa xar yi sa bëy yi sa ganaar yi yooyu yëpp warul dugg jàkka mënul caa dugg sax kon bu fa réeree waruñ ko faa jéebaane waaye loo xam ne nag mën naa dugg ca jàkka te la gën a bëri day dugg jàkka bu fa réeree mën nañ ko faa jéebaane nit kuy dugg ci jàkka ji indiwaale carte d'identité am wala kayitu juddoom mu réer fa nañ ko jéebaane dara newu ci sa montor bi moom nga indi ci jàkka ji mu réer dañ ko jéebaane dara newu ci portable mën na faa réeree waru faa dugg nag bu fa réeree mën nañ koo jéebaane kon loo xamee na nii mën naa réeree ci jàkka ndax la mën na faa dugg bu fa réeree mën nañ ko faa jéebaane waaye lu mënta dugg ci jàkka warul faa dugg bu fa réeree kenn du ko fa jéebaane loolu la ko borom xam-xam yi settee kon portable ak montor ak dentité ak kalpeek ab xaalis ak yooyu ay dàll yooyu yëpp bu fa réeree mën nañ ko faa jéebaane dara nekkut ci waaye gëléem gu réer fas wu réer xar mu réer bay wu réer gerte guñ sàcc ngooñ muñ sàcc oto buñ jël bu ko kenn jéebaane ci jàkka yonentu bi ne ku ngeen dégg mu wax ko sax wax leen ne yàlla bu ko yàlla delloo ci yow te loolu mooy tekk yàlla bu ko yàlla feeñal kese loolu lay teg kon loolu lañ ca namm ndax ñaareel loolu lañ koy gën di appliquer ci loolu su ko defee yonentu bi mos naa dégg benn waay mi ngi ci biir jàkka ji di jéebaane gëléemam gu réer yonentu bi ne laa raddaha allahu alayka wa qad amara an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam man sami'a rajulan yunshidu daalatahu fi l-masjidi an yaqula laa raddaha allahu alayka hatta laa yauda bi misliha bu ko defee nañ ko wax loolu ba nga xam dootu ko defati bu ko keneen déggee tamit dootu ko defati yonent bi waxaat na ko ci hadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko génnee mu ne man sami'a rajulan yunshidu daalatahu fi l-masjid falyaqul laa raddaha allahu alayka laa raddaha allahu alayka fa innal masajida lam tubni li haada jàkka ji tabaxuñ leen ko ngir jéebaane lu réer kon yooyu nañ ko ci bàyyi xel yëgle fa tamit yëgle bépp information boo xam ne waa jàkka ja dañ koo war a xam wax ko ca jàkka ja dara niwu ca waaye information boo xam ne concerné wut waa jàkka ji kenn waru ko faa wax information nag bi concerné jàkka ji moo ñu julli ba pare ngeen ne xaar leen dañoo war a takkab sëy am na fi dafa ajoo ci wuli jàkka ji loolu mënuñ ko ñàkk a wax pare ba pare ñu ne am na ko wàññeeku ci ñun heure sàngam lañ koy war a denc loolu wax ko ci rajo yi mbaa nga wax ko dara niwu ci loolu information boo xam ne waa jàkka ji dañ ko war a xam wala ñu julli ba pare nga ne xaar leen am na benn kenn ko wàññeeku ci ñun dañ ko war a jullee bu leen yàkkamti xaar leen information la bu waajoo ci jàkka ji waaye nag ñi def jàkka ji ba pare nga ne prix gerte gi de yokku na di ko wax ci rajo ba wala diw de këram nga nangam ak nangam ak nangam ak nangam loolu concerné mbiram jàkka ji kon lu jëm ci loo xam ne waa jàkka jaa ko war a xam ñu wax ko ci jàkka ji dara newu ci loo xam ne nag waa dëkk baa ko war a xam waxee ko ca dëkk ba waaye bu ko waxee ci jàkka ji kon nag yooyu yëpp dafa jar a xàmmee soo ko xàmmeewul rek mën naa andi njuumte bu rëy lislaam xatalut mais dafa yaatal waaye nit ñi nag ñun ñii ñooy xatal suñ déggin yi rek boo déggee boo xatalee sa déggin rek mën ngaa andi jafe-jafe kon yooyu nañ koy daw jéebaane ya ca xaju lu réer te mu nekk loo xam ne ba mu réeree mënta réeree ca jàkka ja xam nga ne am xar mënta réeree ci jàkka ja nag aw bayam nag mënta réeree ci jàkka ja gerte ga ak dugub ja mënta réer ci jàkka ja kon buñ ko waxee ci jàkka ja lu réer te mën a réeree ci jàkka ja nag sa carte d'identité beeg sa xaalis beeg sa kalpe beeg sa portable beeg sa montor bi mën nañ ko jébaane ci jàkka ja loolu dara newu ci information boo xam ne jàkka ja dañ koo war a xam ñi julli ba pare wax ko ci rajo jàkka ji dara newu ci waaye information boo xam ne nag dëkk bee ko war a xam waaye duhul jàkka ji kenn du ko wax nag ci biir jàkka ji kon yooyu yëpp dafa jar a xam dafa jar tamit tabaarakallaahu xàmmee ko bu baax a baax jàkka yaa ngóog ku ca dugg bul fa nelaw jàkka du palaasu nelawaay waaye am na ci ñoo xam ne surtout weeru koor dañuy dem ci jàkka yi am clim rek te dafa di nelaw rek ni ngi ci bëri tam buñ ne na ngay nelaw bu limaan ngi taxawalee julli rek ñu taxawal sa nelaw yu diis yi xëy xanaa su njàppale war naa yàqu nag waaye ñoo njëkk a préparé tam ci jàkk jëm ci sàppe sax nit ñi daal léegi kenn xamul daal moom daal li fi nekkee ñi mun koo wax sax kenn mënu koo wax tamit nelawkat yu bëri boo fa doon tey waaje nelaw na bay bëgg a dee ñu ne ni nga yoo tax jàpp ni yow kat xaw ngaa kii di mu ne xaw naa fee mos de mu ngay xaw naa mos tuuti du wax ne nelaw naa de te fekk na dem mën naa xam sax ma ngi doon xaram waaye boo ne nanga mu ne xaw naa mos bokku ca ñuy defar sàppi sa mbaa muy li xam su ngeen sàgganee sax mu jiite leen mënoo ca dara loo ci man dara su ko defee kon nag yooyu yëpp lu doy waar la
moom daal dañoo feebar rek moom daal yàlla nañu yàlla fajal boppam waaye feebar bi bëri na de feebar bi bëri na de sakkan na de yaatu na de daj na kàpp boo xam ne mucc ca nekk na loo xam ne ni lu jafe-jafe la kon nag nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax kon daal jàkka yi néegam yàlla la ku fa dugg na nga takkoog teggiin na nga ànd ak yar na nga ànd ak dal na nga julli na nga sellal teewlu julli ga bu julli ga ñëwagut tuddal yàlla di ko teewlu feek ba ñuy ñëwee su ko defee su boobaa da nga am yoolab koo xamee ne nii ma nga doon julli yooyu yëpp ñu def ko bañ a nekk fa di waxtaan di fa yëkkati xuloo ak wax ju kenn xamut yooyu yëpp nañ koy daw tabaarakallaahu ci jàkka yi te di ko soril ci lépp loo xamee ne nii mën nañ ko yooyu yëpp nañ koy daw te di ko soril di ko bàyyi xel ci lépp loo xamee ne nii mën nañ ko ndax yooyu baaxul ci di daw nelaw jàkka du nelawukaay bañ fay teg boolu lekk bi fekkee jumaa la jàkka du lekkuwaay bu dee jàkka yi nag xolo lu mel ni ruy ak yu xoyof yooya boo fa tëddoon di nelaw janaba dab la gaawal nga génn jàkka ja bu dee sa deret tuuroo bul taxal jàkka ji génnal gaaw nga dem defi ko fa jàkka ja mën nañ faa takkee sëy yi bu fa nit ñaari ñi jotee mën nañ leen a xatte waaye bu ñu ko def place su xatteekaay mën nañ faa takkee sëy yonentoo wax ne a'linu hadha nikah wa ja'aluhu fil masajidi wadribu alayhi bid-dufuf Tirmisi yu moo génnee hadis boobu looloo waral mën nañ faa takkee sëy bu ñu fay war takk sëy te mën nañ koo annoncé waa jàkka ja xam ko ndax xibaar la boo xam ne dafa concerné jàkka ja yëpp ñu war koo mën a xam kon loolu dara ñëw ci su ko defee kon nañ ciy bàyyi xel nelaw yaak li ci haju ak lépp loo xamee ne nii ci waxtaan ya ak sobe saak yi ñu war a daw yooyu yëpp nañ koy moytandiku mu des rek daanaka yalwaankat yi ndax daanaka léegi nag jàkka yi mooy palaasu yalwaankat yi yalwaan su fekkee ne ngant moo la dab ba tax nga yëkkati ni julli ba pare rek nga ne damay sàkku ndimbal yooya ñu yëkkati ndimbal jox la dara néew ci imaam Ahmad julli na nit yalwaan ci kanamam peggam mu yëkkati ab sarax jox ko sarax booba sax beneen waaye ñëw ci waa ji ne ko jaay ma ko ñaari dërëm mu bañ ñetti dërëm mu bañ ba mujj nangu ko juróom fukki dërëm mu ne ko li nga ci bëgg laa bëgg damaa yaakaar ci lii mu jox ma sarax du ma la ko jaay dama cee yaakaar barke kon kooka saraxee na ci biir jàkka gis na tamit ko saraxu ci kanam am ci jàkka te waxu ci dara yonent bi daana wane saraxukat ci jàkka xadis boobu ngay dégg ci Salik al-Xatafaani yonent bi doon julli di xutba kon bisab ajjuma moom mu ñëw toog te ab yalwaankat la sahaaba yu bëri dañ daan dàkk sarax ci moom ngir néew dooleem yonent bi ne ko jugal nga julli ñaari rakkaa imaam Bayhaqi yu moo ko solo Ibnul Arabi mi bokk ci ngiru Malik bokk na ci mu ne bokk na ci li taxoon yonent bi ne ko jugal nga julli ñaari rakkaa wane ko pour bëgg ñi indi seen sarax yi doon ko dàkk ci moom mu wan leen ne bu leen ñibbeeg sarax yi Salik mi koy moom mi ko xeewoo ngi nii bala ngeen a dem ngeen jox ko mu yeddaale ko ci timit mag mu toll ni yonent bi di kilifa ak ñëpp war koo jiitu nga xam ne bu ñëwee rek dañoo war a tàmbali liggéey ba nga nekk ci xàll bi ba kilifa ak jotaay ba ñëw toog ngay door di ñëw xam nga loolu bokkul ci dal bokkul ci yar bokkul ci jox sa kilifa xormaam kon loolu na ko ñëppuy daw du xorma premier ministre bi ñu wax mu war a jiite maanaam dajewaayu ministre yi nga nekk ci àll bi ba premier ministre bi ñëw ngay door di ñëw xorma bi nga ko jox des na bu fekkee jotaay la boo xam ne président moo ko war a jiite nga nekk ci àll bi président ñëw ngay door di ñëw loola tamit dana yëg ne xorma bi nga ko war a jox des na kon nag jotaayu aada yi kiñ jàpp ne mooy kilifa ak aada gi ñam xilif dañ koo war a jiitu moom bu ñëwee rek dugg ca liggéey ba jotaayu diine yi kiñ jàpp ne mooy kilifa ak diine ga ñëpp ko war a jiitu bu ñëwee dugg ci liggéey bi mag mu toll ni yonantu bi nag sallallahu alayhi wa sallama ñëpp war koo jiitu ca jumaa ja nga xam ne bu ñëwee day dem ba taxaw ca kaw minbar ba ne assalaamu aleykum toog noddukat bi commencé ñu dugg ca liggéey ba nga nekk ci xàll wi ba mu ñëw toog ngay door di ñëw bëgg a toog yonent bi ne ko jugal nga julli ñaari rakkaa ba ñëpp yëg ne def nga lu jar luñ lay war a yeddee moo tax ba ni yonent bi génn àdduna gisoo mu waxaat ko gisuñ ko waxaat da ko cee yar-yaraale ci ñëpp mu ne ko en même temps booy dem ñooy indi woon sarax di ko dàkk ci yow nga mën koo yóbbuwaale ndax duñ ko yóbbooti Ibnul Arabi faqih bu mag la ci mazhabu Malik mu ne loolu moo waraloon yonent bi digal Salik ne ko jugal nga julli ñaar rakkaa imaam Bayhaqi tamit loolu la solo te Bayhaqi moom lu mu wax rek ci hadis loolu lu wér la su ko defee nag kon moom du solo benn hadis daif amul ci hadisam yi moom ne nii la ko gisee. moo tax imaamu Malik ne ilimaan su taxawee di xutba ku ñëw da ngaa war a toog
dugg nañ ca liggéey ba ndax xutba gi ki jullit jumaa ji la bokk dafa remplacer yeneen ñaar rakkaaya boo toogee nag bàyyiwuñ la ak loxoy neen waaye waxal subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ñeenti yoon su boobaa xam nga yoolab ku doxal ku dawal ñaar rakkaaya xel nangu na ko ndax waxtu yi ñu wax ne dañuy tere ku ca naafila yii tere gi tere nekk tere xaraam niki bu jant bi fenk ak buy so yenn yi nekk tere sibel avant jant bi fenk ak bu fenkee ba pare ba bala moo dox ba yëkkatiku ak bu jant bi soxee bala ngaa julli timis ak fi imaam di xutba boo ko calculé woon lépp passé wul ñetti waxtu ñeent waaw yow nag bis bi yëpp ñaar fukki waxtu ak ñeent ñaar fukki waxtu yëpp fu la ci neex naafila fu la ci neex julli rawatina guddi gi terewuñ ca dara nga bëgg a jël sa ñaar rakkaay di ko dugal foo xamee dafa am coow ca fukkaawu ya kon fa mel ni daal hut yool taxutut waaye bëgg a feeñ ak bëgg a wane moo la tax a wane moo tax mazhabu Malik nangu wut ko waaye ala kulli haal boo gisee benn ku ko def tamit sukkandiku ci mazhabu imaam Ahmad am na fu mu ko teg bu ko defee ci mazhabu imaamu Shaafi am na fu mu ko teg ñoom dañoo bàyyi xadis ba ci umumi yaga fi yonent bi ne ida daqala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yarka rakaatayni ñoom noonu lañ ko gisee moo tax ñoom bu imaam di xutbaak heure bu ñu mën a dugg jàkka ñoo xam donte gannaaw tàkkusaan la dañuy julli ñaar rakkaa donte gannaaw buñ jullee suba la dañuy julli ñaar rakkaa ndax sharia dafa yaatu balaaji amul dem nee na sharia dafa yaatu moo tax bul weddi kenn waaye sañ ngaa wax nag sa gis-gis ni nga ko gisee. kon salig mi yalwaankat la woon yonent bi wane ko wane ne tamit jàkka mën nañ cee yalwaan jàkka mën nañ cee saraxe moo waraloon kon mu dàkkaloo nit ñi ci moom ñu koy sarax mu wane ko ba gaa yay dem ak gannaaw bi mu defee lii tamit jël na sarax ya yóbbu ko ànd ak lii dal ko Anas mos na koo dal dafa doon julli ji jumaa tombeeg yonent bi julli ba sëlmal bay ñib si mu seen mbooloo ma rek mbooloo moom njëkk a seen la gaaw daw dugg ci benn kër nëbbatu ba mbooloo ma tasaaroo mu door a génn jëm këram ndax ñoom dañoo xamoon luñ doon yëg am fuñ tegoon seen kilifa ba nga xam ne ku ci def loo war ta def rek dana xam loo yëg ci sa bopp ñun nag ji jamono jaay daraja jaay feeñ bëgg a wane ni nga toll jékki-jékki nekk ku ndaw a ndaw xale bu ndaw kaala goo xam ne mën naa xeew gétt ak nag yi sa kaala gi sax mu ëpp sa kaala ak kilifa yi loola lépp dëgg-dëgg matu ko te jaru ko ñu ne bëgg feeñ dafay damm gannaaw ak bëgg a feeñ tamit dafay teree feeñal ni rek xubbu zuhur yamna'u zuhur ñu ne xubbu zuhur yaqta'u zuhur boobu nag moo gën a bonati kon yooyu yëpp nañ koy baxi kilifa gu mën a doon kilifa du tuuti kilifa gu la yàlla boolee nu mën a mel nga jox ko xorma jox ko gëdd fa ko yàlla jox ndax yàlla xam ne tax mu def ko kilifa mën naa matul sa yoon newu ci mën naa ñàkk a mat ci yow te mat ci ñeneen lu ci sa yoon jox ko gëdd gi war ci yow rek ba mat sëkk. kon noonu la yonent bi yaree woon njabootam gi kon yalwaan ci façon boobu dagan na niñ koy defee ki ji jamono ngi nag dafa xaraam jumaa jot na te yalwaankat yi xaraam kat su ma yeboo wax dëgg dëkki teeru yi rek dëkk àll yow moom alhamdulilah mucc nañ ci kenn saraxuwut fa musuma dem ci dëkk ab àll julli fa ñu sëlmal ba pare am kuy wax ne damay yalwaan déggatoo ko doo ko gis yaakaaruñ foo sarax ñooy saraxe tamit dafa gën a bëri sondeel rek ak ay perkaal waaye jàkkaay teeru yii nga xam ne sarax ya xaw naa duun léeg-léeg ay patron dañ fay jullee yàlla bu la fa àjjuma fekk ilimaan ji day xutba seen yoon nekkut ca ñiy jéggi doxi mbooloo yi di dox di yalwaan ñi leen di xoomal ñi dal ci kaw nit ñi foofa moom bu imaam xasee dugg ci xutba gi saraxu xaraam na saraxi xaraam na foofa xaraam na lépp lu ñu fay war a defati sax xaraam na takk sa xaraam na jàpp surga xaraam na liggéey fa xaraam na liggéey lu fa xaraam na même bu la jumaa ji jàpput sax xormaalal jumaa ji nga wàccee sa magasin booy nekk ci biir te julli jiwoo sax yaa xam waaye waroo sax ubbi magasin ba ku ñëw xam ne kii day jaay lépp luñ fa def dañ koy firi nag ba mooy saraxe ak takkab sëy ak maye sarax boo ko defee nanguwaat ko day mel ni ku lekk ba pare wàcc ko lekkaat ko moo tax heure boobu boo fa saraxee def nga lu xaraam yow muy saraxu def nga lu xaraam waaye kenn du ko nangooti boo fa mayee def nga lu xaraam boo fa ñaanee def nga lu xaraam waaye kenn du ko nangu boo fa takkee sëy def nga lu xaraam waaye heure boobu buñ fa takkee sëy tamit kenn du ko firi ñett yi rek la ci fuqaaw yi setti ne mooy yi nga xam ne buñ ko defee kenn du ko firi yeneen ñi ca des yëpp buñ ko defee dañ koy firiwaat annulé ko dootul mën a nekkati kon yooyu nañ ci daw lu bon a bon la waaye léegi jamono ji ilimaan ja dañuy nekk continuer saraxu ilimaan jay xutba ñuy jégg mbooloo ma xaraam na bañ na julli ñu julli bu ñuy sëlmal balaa ñee nañ joxe dog yeeg ñaan kii taxaw ne ñetti fan lekkuma ñetti fan boo toogoon lekkoo doo dee loolu du waxi caaxaan ñetti fan a ngi nii nangam ak nangam ak nangam yooya moom dañ koo war a jagalaat
jéem koo organiser seet nuñ koy defaraatee waaye yooyu yëpp dañ koo miin waaye dafa xaraam dañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. jàkka dafa foor boo ca duggee mooy tandikul di kottante say baaraam koo xam ak buur bu day ni yàlla audience rooflante say baaraam ak di ko kottalante yooyu yëpp nañ koy daw dañ koy tere tabaarakallaahu ci jàkka nañ koy daw bu baax a baax a baax a baax a baax a baax su ko defee tamit nekk ci jàkka ji yore sa portable bi donte sonewut waaye yaa ngi composé ko xool wala yaa ngi connecté wu di xool message yi ñu lay envoyé yi nga bëgg a mën a envoyé nañ te bi ngi see biir jàkka ji dañ koo miin waaye yooyu yëpp dafa xaraam jàkka daal ku ca ne dara war ta nekk sa soxla lu dul lépp lu jëm ca wàllu julli ga ak wàllu tudd yàlla ak màggal kook jàngal Quraan jigéen ñi mën nañoo dem jàkka buñ melee nañ war a mel jigéen daal su fekkee muuru na ba xar-xaram ba rek kay feeñ ak cet tënk ya lam sol yaatu lam sol jot lam sol fatt su boobaa mën naa dem ci jàkka ja taxaw fa mu war a taxaw ca gannaaw sàppee góor ña bu góor ñay sëlma rek mu gaaw dem balaa jaxasoog moom ci ñibbiwaay baag yooya bu fekkee jigéen la goo xam ne nag amatul genn góor gu ko xeme mati ci kaw suuf ngir ak màggetaayam ba kooku moom mën naa dem jàkka jamono ju ne dara niwu ca waaye nag su fekkee da ngaa nekk ku ñuy xemeem yaa ngi dese dara ci taar bala ngaa dem melal ni nga war a mel su fekkee ni nga war a mel mënoo koo mel nag toogal sa néeg nga jullee fa dugg ci waqarna fi buyutikunna wala tabarajna tabarujal jaahiliyatil uula yonent bi dafa daan wax ne nag bu leen tere seen jigéen ñi ñuy génn jëm ca jàkka ya donte seen kër yaa gën laa tamna'u nisaa an yaxrujna min ilal masajidi wa buyutuhunna xayrun lahunna beneen hadis bi abi hurayra mu ne laa tamna'u ima allahi masajidallah wala yaxrujna bu ko defee loolu la waxoon hadis la bopp imaam ahmad abu daawuda moo ko solo kon jigéen bu melee nam war a mel mën naa dem jàkk bu melu nam war a mel nag na toog këram mu jullee fa looloo gën ci moom suñ jamono ji nag jigéen ñu ci bëri melul ni ñu war a mel jigéen goo xam ne bu génnee na muy sol nga da ngay wax ne xanaa kii dafa am combat xanaa kii day bëri ji takkaayu ba dëgër di wëgër yi kooku kay bu demee jàkka yàq jàkka ja yàqal waa jàkka ja kooku kay xamal sa kër jigéen goo xam ne tamit balaa génn dana monter ay wex monter xef jël xar-xaramam ba fu ne mu rëdd yoo xam ne jëmuñ fenn jël tuñam yi lu ne mu xonqal ba yow boo teeloon a yeewu dajeeg moom bu asamaan si léeragul nga ne rab la kenn du la weddi looloo waral sax lu bëri ci ñoom buñ ca tolloo dañuy bëri ay faru rab damaa tëdd ba guddi di gént di sëy damay def nii mënu ma am doom nangam ak nangam ma ne dara yaa niru rab rek rab ya foo ne rab nga ñi def la far kese moo ko waral góor ñu bëri tamit kenn xamatul lu ñuy niru la ñuy sol kenn xamul lu ñuy niru su boobaa tamit boo tollee foofa da ngay bëri ay faru rab yu jigéen damaa tëdd ba guddi di sëy damaa def nii jàmbar yi du jeex ma ne ko yaa niru rab jël sa bopp bi rëdd ko ay yoon yu jëmul fenn jël sa bopp bi mel ni am Moussa Njubuli yi kawar yi jëm kaw yi jëm suuf lu ne kenn xamul looy niru su boobaa rab yu jigéen yi dañuy foone rab nga rek ñoom tamit ñu def la far moo tax tamit di ngay gént di sëy ak ñoom waaye jigéen bu melee nam war a mel sol lam war a sol su boobaa rab yi ak seytaan yi dañ koy daw di jéem a mucc ci moom waaye bu melu nam war a mel nag ñoo ngi dañuy daw di ko wuti di ko ñuuxu waaye koo xam ne foo toll yaa ngi xiiw di wax ju xiiw di sol colaay gu xiiw te koo njàpp tudd yàlla fonk ko kooka amul wenn rab gu lay ñemee ñuuxu amut waaye boo melu noonu nag rab yi dañuy foog ne rab nga rek tabaarakallaahu ñu jege la ñuuxu la def lay far rek nga jëlee ca loo xam ne fa mu la yóbbu ëllëg kenn xamut nu mu war a mel kon nag yooyu yëpp jigéen gu mel noona bu waxuma génn këram sax war taam waxuma la dem ci jàkka ja kooku moom xalaatu ko waaye alhamdulilah sax ñu mel noona sax seen xel niwut ca jàkka ja bañ koy mën a yàq kon nag jàkkaangoog ak la ca war wax naa la ca lu bëri waaye li ma ci bàyyi sax waroon koo wax wala mënoon koo wax te mënuma koo wax wala ma xam ko te mënuma koo wax wala mënuma koo waxee ni ma ko xamee moo ëpp téeméeri junne yoon te yéen ñi ci jàkka yi tamit daal nañ ko xam ngeen ko kon daal ci tënk nañ xam ne yàlla moom àdduna bi lépp waaye ba mu ko moomoo hut ko nee na moomale naa leen ko lenn dong laa ci moom te moomoo ko kon na ngeen ma ko moomale mooy sama jàkka yi bëgguma fa ñi fay yëkkati lenn mbaa kenn ku dul sama tur yu man yàlla doy naa ci ku ñu war a yëkkati ku fay ñëw mën nga xam ak audience
ku xam ak man audience nag wax ak keneen ku am audience comme yow mbaa ku amul audience wax dëgg yàlla sa portable amul audience yow yaa ngi am audience di wax ak moom war na laa mën a wàcc. bu leen ca dugal ay clan bu leen ca dugal ay pexe bu leen ko def ay centre commercial di ca dund jublu leen ca dundal ko ci seen halal dundal ko ci seen i jëmm dundal ko tamit ci seen i ñaq jàkka yi tabax ko xam na yool bu rëy yéen ñama fu ma leen def rek la ma bëgg ngeen defal ma fa yéen laa koy sant bu leen ci yaakaar kenn la ma leen jox ci wërsëg ba kenn ku ne ci yéen tabax ay néeg xamee ay kër ba seen fas ya amee wanag seen ngooñ ma am fu ñu koy denc waay yéen ñëpp bu ngeen bokkee sotal ma benn néeg dara war a mën a taxaw ñenn ñu ne quartier bañ dëkk tabax ay étage ñii R+4 ñii R+5 R+2 waaye ñoom ñëpp buñ bokkee sot benn néeg ala kulli haal danañ ci mën a def waaye nag nit ñi ndes rek lañ mën a def ci néeg yi ku ci jël boo nekk 10 000 ku xool 10 000 bi yëkkati mu nuyu la nga ne baaxut 5 000 nga ne baaxut 2 000 francs nga ne baaxut 1000 francs nga ne baaxut 500 francs nga ne baaxut mujj nga weccet rek ngay doon kuy jël sa weccet di ko joxe ci jàkka sa aajo bu dee dana faju tamit balaa faju ñëpp dañ ko yëg kenn mënu ci dara kuy yëkkati kayit yu xam solo di ko def ci néegi yàlla yi yàlla na la suturaal àdduna suturaal la àllaaxira aajo joo xam mu faju yaag sa njaboot te kenn du la yëgal dara kon nag jàkka yaa ngóog nañ koy bàyyi xel di ko fonk di ko fonkale yàlla di ko fonkale tamit ci li nga xam ne noonu la ko tëralee woon yéen ca bañ yu ci bëri wax naa la ko yooyu yëpp dañ koy daw te di ko sori bu baax a baax boo xam naa bu subaa ci waxtu yi boo ma toppee nag ma dugg ak yow ci nit ku waaj war a dem bàmmeel ñu koy tuddee kuñ teewal ab digam muy dee lu cee waaju nuñ koy waajaleek nuñ koy sangeek nuñ koy sàngeek nuñ koy julleek ay bàttaleem nuñ ko war a wëyalee ba ma toppee suba ci waxtu wi mooy nekk suñ bopp darsu yàlla na yàlla yóbbu ñu ca in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh